tey dañu ñëw si wàllu jaare mooy biir buy daw biir nag bu dawee rek am na lu ko tax a daw wax nañ ni mën na réaction de défense yaram bi mën na génne loo xamante ni bokkul si moom mën nekk ay substances irritantes comme mën nekk ay saleté ay microbes yu muy génne kon bokkul si yow da koy génne kon mën na nekk un mécanisme de défense donc façon la bi nga xam ne noonu la yaram bi di génnee saleté yooyu moo tax bari na ay médecins yoo xam bu la biir bi daw dalee dañ naan la bàyyil mu jàll ndax arrêté ko te saleté yi génnul ba jeex gënul seulement nag biir bi daw dafa neexul a dundal ñu ngi profité di nuyu Mamadou Lamine Ndiaye di journaliste au Soleil ñu ngi koy ziar ba di ko sargal di nuyu soxnaam mu ne lu doy waar biir bi daw boobu mais nag fokk ñu wut si ay tegtal yu ko mën a oyofal ginnaaw bu saleté boobu génnee am na yoo mën a jël nag yoo xamante ne non seulement dina arrêté ndox boobu yi doon lay génn dina arrêté métit bi ndax léegi dafay ànd ak métit ak jam-jam lakk-lakk dafay ànd ak moom bu sa biir di daw li ñu la war a njëkk a conseillé mooy di naan ndox dee koy naan lu bëri liquide da nga koy naan ñu bëri yaakaar nañ bu ñu naanee dafa yokk or que pour éviter li ñuy wax déshydratation moo tax ndax mën nga manqué ndox moo ñuy wax booy sa biir dee naan ndox bu la neexee mën nga jël ndox nga jaxasoo ko suukar ak xorom bu yem rek di ko naan danay arrêté biir bi daw lu si baax la aussi ndox xorom suukar soo amee buy aussi buy bi nga xooj ko di ko naan baax na danay wàññi jafe-jafe yi li nga war a moytu nag si lekk yi bokk na si chou-pommé ak yenn légumineuses yi mel ni haricot da koy baaxu si pomme de terre baaxu si pomme it baaxu si poire baaxul si biir bi daw yooyu da nga ko war a éviter ak les produits laitiers meew yi da nga koy moytu ba biir bi arrêté ndax mën na yokk biir bi daw boobu jar na bàyyi xel solution yi nag bari na nañ si texe ñaar benn bi mooy xobu ngi gis muy le Pileostigma reticulatum wala le Bohemia reticulata mooy ngi gis boo amee benn nga bu loxo rek da nga koy baxal si litre ndox 5 minutes soo amee nag meññeef bees bi moo gën soo ko baxalee 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee bari moom bu biir bi arrêté da nga koy arrêté ndax boo ko ne dafa lay seere ñaareelu tegtal bi mooy xobu ngeer ak xobu goyaab ngeer ak goyaab da nga koy jaxase boo tibbee sa loxo ba mu fees nga baxal si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee bari yooyu même bu ànd ak méttitu biir sax ngeer ba goyaab dafay fajal méttitu biir boobu mu àndal question yi ñaar la ku ñu gi njëkki daal nee na moom napp moo ko sonal napp muy arthrose daal la ko sonal bu oom yi ñaar daal lañ lay tegtal mooy reenu dibutoon reenu ngi gis dibutoon bu ne ñetti reen nga togg ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee bari oyof na te it gaaw na si wàllu napp fi ñuy jeexale kii daal nee na hémorroïde bi génn moo ko dal muy externe bi ñaar baax na si nga baxal xobu njàndam muy la Boscia sénégalensis ba mu bax nga bàyyi ba mu dugg nga siy toog da koy delloo wala nga jël karité jaxasoo ak meenu salaan di ko diw si picc bi avant nga koy dugal na ko dindi soo amee saabu xabat saa yi raxas ko bu génnee nga raxas ko ak moom dugalaale ko si kàttanu yàlla mën na bañ a gaaw a génn si ñun tàggu fii den jox naa du leen jotaay jërëjëf